parce que dafa am ay fuyu faye yoo xam ne jàng nañu dëgg la mais gëmuñ dara loolu dafay am jàng ak ngëm jotewuñu dara Faidherbe bi bii nekkoon ci Ndar kenn dàq koo jàng Faidherbe bi dafa dégg arab gëmul sax yàlla c'est-à-dire njàng ak ngëm du benn dafa am ñoo xam ne mën nañu jàng ba giijal mais gëmuñu dara gëmuñu mais loolu baaxul oustaz taxaw ni fii daganal fi nuyoo jigéen bind ci ay téere ab sëriñ taxaw ni fii ci télé bi daganal fi ni footballeur yi bu leen neexee dagg seeni koor dem football kenn musu ko wax ci àddina ko moom ñu ne xaw ma am na ñu koy débat Égypte am na ñu koy débat Maroc voilà c'est-à-dire ñooñu buñ ci débaawee kon oustaz yéen war ngeen a teey def ci ndànk parce que ñooñu ay borom xam-xam ma ne mi Égypte ak Maroc ñooy ñan ñoom bi yàlla yónni yonent bi gis na leen bi yàlla di yónni yonent Égypte mi ngi fi existé yàlla yónni wu leen yonent bi la tànn yónni leen après ñun lan la ñuy roy ci ñooñu man waxuma Égypte Makka sax dama gëmul ne dañ leen a war a roy man gëmuma loolu man dama gëm ne yonent bi ballaga risala wa adda al amana wa nasaxa al umma wa tarakana ala mahajjati al bayda layluha ka nahaariha amul sikk sallallahu alayhi wa sallam jotal na message bi fépp ci àddina moom kay ku xamul yow la rek waaye jàngale na fépp laaye ne biir jullit yëpp lépp lu doon lëndëm leeral nag léegi nag boo gisee ay jullit yu jàng dem inscrire ci ay yeneen i diine yu bees nga xam ne daraay pas-pasu diine dootuñu ko amati jël diine ji di ko fowe ay caaxaankat yoo xam ne nii mën nañu daw 120 minutes duñu sax sonn di leen teg ci ay hôtel yu bakkane jox la docteur bu lay saytu sa wér gu yaram xool sa cardiaque xool sa tension xool sa lépp ba nga wér pëleñ nga ne ko demal joxe na 300 000 francs lan lay doy ak footballeur koo xam ne ay milliards la yor nga naan ko boo joxee 350 000 ñu teggil la koor gi Sénégal yëpp noppi di ko seetaan loolu mooy lan kan moo tax ñuy bàyyi genre yu mel noonu di leen jox rajo jox leen télé ñu nekk fa di wax lu dul dëgg parce que am nañu daraja te dara gënul metti ci àddina borom daraja buy fen parce que foog am ñu ko gëm mënoo ci dara daraja bi mooy tax mais yooyu ñuy def baaxul ragal yàlla moo ëmb léppi àddina boo bëri woon xam-xam am daraja yor ndomba tànk te ragaluloo yàlla lu nekk mën nga ko def ci diine ji parce que ragaloo yàlla moo tax yàlla na yàlla may ragal yàlla ayyuha nnaas man humul muttaquun almuttaquuna ya'maluuna kitaab allahi fa yuharrimuuna xaraamahu wa yuhalliluuna xalaala nee na kon ñi ragal yàlla neex nañu xàmmee nee na mooy ñi nga xam ne dañu yem fa leen yàlla yem loo nee na du ñu fekk lu yàlla daganal ba noppi ñoom ñu xaraamal ko man wax naa mbokk moomu ne waxuma sax moom mu xaraamal lu yàlla daganal mais lu yàlla farataal xam nga dagan sax mooy loo xam ne bu la neexee defal bu la neexee nga bàyyi misbaaxu saalik wala siraaju saalik benn la daf ko charxu rek soo ko jàngee am na buñ ciy jàngale baabu riddati da lay jàngal acte yi nga xam ne bu ko jullit defee génn ci l'islam acte waxuma sax wax yoo xam ne boo ko defee génn ci l'islam bokk na ci sunu mbokk yi nu bokkulul diine yooyu ñuy takk ak li ñuy sol di ko jaamoo yàlla comme ni ministre boobu defoon ca mur de lamentation boobu ci acte yooyu la bokk wala ngay takk croix wala nga sànni kaamilu alquran wala nga ñandeeku ci wala nga def ko ci mbalit wala nga di ci dëgg yooyu daa bokk ci acte yoo xam ne boo ko defee da lay génn ci l'islam yooyu baabu ridda bokk na ci di daganal ak di xaraamal loo xam ne yàlla daf ko daganal wala nga daganal loo xam ne yàlla daf ko xaraamal lu yàlla daganal ak daganal lu yàlla xaraamal loolu ab jaam waru ko def yàlla rek moo ko sañ moo tax nee na ki ragal yàlla moom du dugg ci domaine boobu greffage daganal nañ ko mèche daganal nañ ko mariage temporaire daganal nañ sëyu SMS yi sax dagal nañ nee na car rapide sax mën nga ci dugg ngeen takk sëyu 3 heures de temps ku nekk xool sa morom ngeen bëggante takk après fii ak midi ngeen divorcé waat ku nekk dem sa yoon jarul kilifa jarul dara l'essentiel jox ko xaalis bi moom mu jël ko ngeen waxtaan d'accord ngeen amul problème c'est-à-dire moom logique am boo ko toppee njaaloo sax amul daanaka mais noppig borom xam-xam yi ci loolu moo ma jaaxal ka mu mel ni li muy wax dëgg la sangu set sax nekkatul farata daanaka les femmes intellectuelles nee na bu ñu defoon seen bopp yi greffage yéeg tiire ko fay ci salon lu cher dem bureau seen heure 13h ñu pause bu ñu sëyeeg seen soxna seen borom kër xam ne bu ñu génnaatee di sangu li ci bopp bi day yàqu mën nañu raxas seen sobe rek jàpp waat dem seen yoon loolu mooy lan waaw parce que nit ñi léegi dañuy jaamu alal dañuy jaamu daraja dañuy jaamu martaba ci biir nit ñi la ñu koy jaamoo waat te loolu dara gënu ci yées ay boroomi xam-xam di ko seetaan ci àddina boroomi xam-xam bu demee ba ñemeetu la wax te yàlla tax parce que maa ngi ragal wuute ak diw xalaat su ma wuuteeg moom xalaat bu dee am na lu ma daan gañe ci moom dootuma ko amati su fekkee am na fu ma mën a kidnappé daf may kidnappé foofu yàqal ma dara yàlla sàkk la may la xel may leen xel doo xalaat sa borom pourquoi ngay wax di xalaat naan est-ce que wax bi mënul metti diw su ko mettee nag su dee moo yor sa wërsëg bu deewee nga seet noo def moo tax loolu ña ko waroon a dépassé bu doon ñoom ñoo nekk fu suufe foofu kon ñan war a defar ñoom fan la ñu jëm moo tax affaire bi jagagul du ci côté diine du ci côté addina ragal yàlla moo amatul
soo gisee ñiy gérer di def ay njuuj njaaj ak i luubal yu rëy te duñu ko mas a bàyyi at mu ne scandale yi di gën a garaaw régime bu ñëw scandale yi di gën a garaaw parce que kenn du leen wax dëgg ñi am darajaay wax leen ko ay copains lañu ñaata scandale ngay dégg yéen a ngi dégg fan yi milliardaires yi ngeen di dégg ay scandale milliards ngay dégg te du mujj fenn loolu ba kañ te yow kees gu ñu la dénk nga këpp ministère boo jiite deful lu xóor waaye après comme yaa ngi génn télé yaa ngi yore ndomba tànk yaa ngi yore alal di joxe rek daanaka yow dañ lay nommé comme yeneen dañuy mujj jël ñi gënoon a tedd te mooy ñi gënoon a ragal yàlla am xam-xam waroon a jubbanti nit ñi nee na ñooñu la ñuy mujj di toroxal nee na ñu gënoon a torox gën a suufee nee na ñooñu la ñuy mujj di yëkkati parce que ñooñu loo bëgg ñu defal la loo bëgg ñu defal la xamuloo ne nit bu fekkee boppam bii feesul wala fa ñu ko teg mérito wu ko kaka fa teg lu mu bëgg mu defal ko gis nga am na ñoo xam ne lu ñu leen sant ñuy liggéey du ñu fa jël ku ko mate mukk boo amee xam-xam bi am fayda ji du ñu la jël parce que dañuy xam ni kii nitu principe la soo ko fi dugalee du la defal li la arrangé da ngay jëm jëli benn naxa boo xam ne xamul sax ne suba mën na dee loo bëgg mu defal loolu ci côté diine ak ci côté addina am na ñoo xam ne loolu rek la ñuy liggéey waaw loolu nag kañ la affaire bi di jag kañ la affaire bi di jag ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk ñu méngoo li gën jafe ci addina bi muy atte nañu dimbali nit ñi te ragalaat yàlla ci li ñuy atte néew na boo jëloon fukki sénégalais yoo jël juróom-ñeent yi ñemewuñu justice lu dul sa poche dafa diis képp mais boo yorul dara amul kenn koo ñemee jotee te mu ëpp la alal nga ne ko nañ dem ci yoon sa xel xalaatu ko sax da nga koy bal mbaa nga fayu rek koo gis mu ñeme la yóbbu ci yoon xamal ne mi ngeeg dara addina boobu ba kañ bu demee ba ku bëgg a dem kalaame nit sax soo gisee ne borom loxo bu gudd la ñuy wax loxo bu gudd te loxom bi kan moog loxo yëpp tolloo loolu mooy ban loxo maanaam loxo boobu nit ñi duñ ko gis diw borom loxo bu gudd la diw dafa amit xamee diw borom nangam la loxo bi dafa diisul ba nu yan ko suuf mu xam yooyu dañ ko war a dépassé addina bi dafa war a neex te doomu aadama rekk ko mën a neexal bu yàqu doomu aadama rekk ko yàq te dara yàq ko lu dul njubadi parce que nit bu jubadee bëggul ku ko wax dëgg am na ñoo xam ne ku leen wax dëgg ñu bala ba addina tuuti yow koo xam ne bala yàlla di bind fekkeewu ba muy defar sa wërsëg fekkeewu bu la meree bu subaa dootu la gis dootoo ko gis kooku bu la meree lu mu lay waaj du ma jeexal mukk te ñaanalu ma imam Aliou Ndao yàlla gën ko sàmm yàlla gën ko aar yàlla gën ko kattanal pas-pasam yàlla gën ko dëgëral parce que tamit nit su fekkee dafa nekk ci diine di yëngu te yëngu ga di dëgg fokk mu am lu feeñ ci moom moo tax ma gëm ne yii di dal ci kawam yépp nattu la rek te bu dul woon waaja saalit na bu yàgg waaw man ku ko naw la te bu jubul woon du ma ko naw bu ragalul woon yàlla du ma ko naw dama gis ay mandarga ragal yàlla ci moom ku ko yàgg a défendre la projet bii ñuy wax fii man ba ma ci njëkkee àddu benn waaye dana ma téyal xanaa liiroo journal tel bëgguma tudd journal boobu xanaa liiroo journal bi liñ ci bind ma ne ko journal boobu gëw ma ne moo ma ëpp information ma c'est-à-dire nit ñi problème boobu la ñu am dañ defe ne télé ak rajo ñoo la war a jox non yow yaa leen di jox information yow ñoom jëlee wuñu information asamaan non ñoom information yi ñu jëlee ci yow lañ koy jëlee démb wax naa ko bi ñu naafila ba pare mbokk bi ma woowoon ca daaw doon ma wax weer bi feeñ na tama naan ko est-ce que mën nga ma jox ki ko gis mu ne ma bu leerul woon du ma la ko wax man ko mais leer na ci yow mais leerul ci sama bopp ñaareel bi ci des man ñi may waxal bugguma tolloog ñoom information parce que dañuy déglu rajo di déglu télé man bu dee lu ma leen di wax ci rajo ak télé laa koy jëlee jaratu ko ne ko man dama bëgg lu gën a kawe loolu mooy fi nga jëlee laa soxla su ma ko munta am nga bakko du ma jël sa information man moo tax rajo ak télé bu ñu gëmee ne mënuñu leen jéggi ñun nga xam ne yow doo dara parce que yow koo xam ne ragalul yàlla xamul sax ne dina dee bés yow kooku ngay dénk sa dund boo yeewoo moom ngay njëkk a déglu ci àddina te léegi heure yi ñu daan jaamu yàlla fajar sax dañ fa doxal ay journal faf nit ki bu yeewoo li muy njëkk a déglu mooy information boo ko dégluwul mel ni ku dof te yow ki lay informé jubul bu ñu ko joxee xaalis mu bind am na fi xëy na du ñëpp am na journaliste yoo xam ne boo leen joxee ñu bindal la yàqal la nit suba nga jox leen ñu bind ci nit loo xam ne ku ko liir ba ko ba faw te dara amu ci am ñoo xam ne du ñu xaar nga neexal leen ñoom ñoo koy def pour neexal la dañuy xam ne diw son noonu la ñu dem yàq diw def ko am na ci presse bi am na ñu ñin ñi xam am na ñu ñu xamul am ñoo xam ne léegi dañu ubbi woon ay émission fait divers mais dañ ko mujj soppi émission yàq der su la neexoon suba nga jël fi benn nit ne diw ci site Sonatel dafa ëmbal doomu diw ñu tegal la ko ci rajo bi nga joxi turam mu jaar te amaan na amul léegi nag ñu ne la am nga droit de réponse waaye mais bu dee waa ji mënu fa ñëw su dee waa ji dégluwul woon rajo bi nag su dee ñi ko doon déglu démb dégluwaatuñu tey nag loolu mooy la nit bu ñu la joxee information moom nee ko jox ma numéro mu jox la ko nga luññatu ndax am na wala déet parce que ay nit yu tekkiwul dara yoo xam ne am dépense jaral na leen lu ne wallahi am na ñoo xam ne seeni dépense lewul parce que ci deretu gor yi lañ koy amee def émission yàq der ñu lay fay ngay lekk yow deret ngay lekk loolu baaxul te loolu dafa bëri ñi ëpp ci ñoom bokk ma bañ a généraliser voilà man ko man dama gëm ne ñoom seeni xibaar ci ñun lañ ko war a jëlee te man damaa dem fa mbir ma di xewee moo tax bi projet bi xewee dama ne ko kenn du ma nettali damay toog ñu ubbi dossier bi ma déglu
ma déglu dama ne ko bu ma demee du ma dem sax di rang damay jël sama carte de presse dem toog fu journaliste yi di toog lu ñu am ci information ma am mais bu ma demee dama bëgg parce que dama gis ni kii ma doon yaakaar ne deful yaakaar ca laa tolloon mais dama am firnde ne def loolu moo ma ci gën a neex parce que xam naa ne du terroriste loolu dong moo ma ci yitteeloon nag quand ñu tëj ko 20 ans 100 ans 30 ans benn métteetu ma mais su ma sañoon nag mu dellu ci liggéeyam mais man sama xel ci boppam dafa dal que ne kii lañu koy jiiñal du moom loolu moo ma ci ñor malheureusement ci ay seetaan film lañ mujj naan ko sa yow sa ordinateur am na ay film état islamique mu ne leen am na ay film faramason am na ay film góor jigéen am na ay film ca centre Afrique ak yooyu lu tax génneelu leen ma yooyu di ma génneel yéen seetaan film délire léegi kenn mësul gis loolu benn mbokk ne ma 30 ans moom kuñ ko teg kay xam nga ne def nga dara ma ne ko foofu la réew mi tollu léegi du ñu la wax ne leen lii na def dañ naan pen nangam day kuñ ko teg xanaa def nga dara xanaa foofu ngeen toll xanaa def nga dara ku ñu teg penu nangam xanaa def nga dara man dama foogoon fee yi day génn nag fekk nañ fa arme tel fekk nañ fa alal fekk nañ fa nangam ak nangam mais pen bii kuñ ko teg kay xanaa def nga dara ba tey ci la nit ñi toll xanaa def na dara waaye ba tey leeragul ci bopp nit ñi loolu kenn waru ko def kilifa mais yàlla nag moom ku baax la tëj nañ ñu ko gën te génn nañ te ki koy tëj wala ki koy atti ak ki ko tëj lu ñëpp ci kattanu yàlla bésay ñëw léegi nu jóge fa moom mu delluwaat ci bagage am loolu comme midi parce que ñiy wax terrorisme gëmuñu ko sax ay businessman lañu ay milliards dong lañu ciy wut ci tubaab bi